أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرم المرأة المسلمة الإكرام وأصبغ عليها نعمة الإيمان والإسلام وصانها بالستر والعفة والاحتسام، وهو القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وأصلي وأسلم على نبي المبعوث سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وهو القائل: استوصوا بالنساء خيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen balu àq ci koor gi ñu jógee ak ci bésu feet bi ñu jógee démb muy bésu korité, di leen baal àq di ñaan yàlla boo leen jéggal di jéggalu nag ci kàddu yi ñu war a yëkkati ndax yaakaar naa li oustaz waroon a wax ñëpp ci conférence bi wax na ko, kon xam naa buñ ci ñëwaat rek dañuy tënk rek, waaye xanaa wax la woykat waxoon rek: in kuntu lam uhsin madha muhammadin madiha muhammadin usawidu awraqan bi hubbika tu'lin. suñ ne ma taggal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te mënu ma koo tagg, waaye damay jël ay kayit rek di ko ñuulal ngir sopp gi ma ko sopp, ngir yëgle ne man sopp naa ko ci wéradu may ñuul kayit. kon nag suñ ma waxee naa wax ci taxawaayu jigéen comme ni ko oustaz waxee, jàpp naa ne mënu ma wax lu raw lu oustaz wax, waaye xanaa jéem a tënk rek jéem a taxaw ci ay points yu am solo yi nga xam ne oustaz junj na ko ci biir waxtaanam. imam wax na ko sànq, oustaz dafa ñëw ci historique bu jigéen ci àdduna bi àdduna sosoo ba léegi jigéen ban taxawaay la amoon ci àdduna bi, ban taxawaay la amoon ci société yi nga xam ne moo jiitu woon. ñëw na ci taxawaayu grec yi, ban taxawaay la amoon ci jigéen. ñëw na ci jaahiliya nga xam ne loolu alquran moo ñu wax nañu yawmal qiyaam danañ laaj ñooñu lan moo tax ñu leen doon def noonu. wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. yawmal qiyaam jigéen ñooñu doon suul danañ laaj ban bàkkaar lañ defoon ba tax ñu leen doon suul, te pourtant def ñoon benn bàkkaar, ndax alxuraan moo wax ko mu Oustaz Ibrahima junjee ñoom jaahiliya yooyu dañ daan toog ñu ñëw fàttali ñu wax leen seen soxna am na doom, ñu commencé seen kanam di soppee. wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawaara min al khawfi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. nee na bu fekkee dañ toogaan bañ ñëw ne leen seen soxna am na doom bu jigéen, mu ne da ngay gis koo ci xool rek tellement yam yaa ngi ñëgg mu mel ni ku mer. ndax lan? ndax lañ ko wax mu ne nag ndax dafay yëgal ñooñam yam toogat ne leen xabaar bi de la xabaar bu naqari la. su ko defee nag mu ne waajoo ñaari choix lay am ci soxna doom jooju mu am, doom ju jigéen jooju mooy ay yëm si ko àla hunin, mooy dama koy téye ci gàcce ñu ne diw de doom ju jigéen la am, moom lay yar. am yaddu suufi tura bi wala day gas suñ suul ko ci. mu ne ñii ñoo ñaaw xalaat, ñii ñoo ñaaw ni ñuy àttee. kon ñoom gis-gis bi amoon ci jigéen mooy gas suul rek, ndax gàcce la ñoom seen société. waaye Oustaz wax na ko, nee na Baye Niass wax na ne ñoom dañoo amul basira, waaye bu ñu amul basira danañ xam ne ay jigéen ñoom ñoo leen jur. ndax bu fekkoon ne dañ doon suul jigéen ñi leen jiitoon kono ñoom duñ judd. kon ñàkk xam ak réer moom moo leen jàppoon. beneen bi mooy l'islam nag bi mu ñëwee dafa ne jigéen yow nekkatoo ku ñuy suul, waaye dama lay jox cër, dama lay jox dëgg. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa jigéen ne leen lastunna ka ahadun mina nisaa. yéen jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melul leen yeneen jigéen ñi, melul leen jigéen ñi jaahiliya de. yéen kenn du leen suul, kenn du leen ñàkkal fayda, kenn du leen def jëfandu. waaye nag ci kaw ngeen ragal yàlla in ittaqaytunna. bu fekkee ne ragal ngeen yàlla rek yéenay nekk jigéen ñi gën ci société yi nga xam ne ñoo jiitoon. kon li ci jiitu mooy ci jigéenu jullit mooy ne xam am ragal yàlla, na topp yàlla ak yonentam, na topp borom këram. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkee ne jigéen julli na ay waxtu juróom, maanaam digganteem ak borom sàmm na ko, topp ndigalu ndigalu borom këram ba pare sàmm boppam, su boobaa na xam dana dugg àjjana. kon jigéen bi jigéenu jullit nga mayoon ni beneen jullit ci yeneen jigéen ci jaahiliya, waaye nag li la koy may mooy nga topp yàlla, topp sa borom kër ba pare wattu say cër comme ni ko waxee wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati ula. fexe leen ba bu leen def ne jaahiliya daan def ci seen jigéen ñi seen daan def. Oustaz wax na lu am solo, alquran saxal ko mooy wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha.
beneen waxal wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna maanaam jigéen ñi seen taar yi buñ ko wan lu dul ña nga xam ne ñoom lañ ko war a wan buñ ko wan mbukk waa mbedd mi waaye nañ ko wane ci kër gi ci seen kanam jëkkër nga xam ne moom ci loolu lay bégoo loolu la dëkk ak ñoom ndax nit ki bi amee soxna yàlla daf ko dénk ne ko uskun anta wa zawjukal janna nee nañ aadama loolu ko yàlla dénkoon te dénkaane loolu mooy li yàlla dénk mbooleen góor boo xam ne am na soxna mooy uskun anta mooy na nga ko dëkkeel na nga ko dëkkoo na nga ko wodd na nga ko dundal moo damay faral di wax ne jigéen bu amoon ay milliards comme li ñuy wax naan ginaar ak nen yëpp borom ginaar moom jigéen damay wut doon de jigéen alalam moom moo ko moom lépp lu mu ci def ci kër gi daf ko may borom kër waaye nag borom kër dafa war a xam ne moom it lépp lu war digganteem ak borom jëkkëram moom jabaram moom moo ko war a def góor gu nekk moo war a dundal jabaram lépp lu mu am lépp lu jox soxla moom moo ko war a def kon jigéen ñi lépp lu ñu yor mu bari mu néew seen alal la waaye lépp luñ ca dimbalee seen jëkkër mu nekk seen ndam nekk seen teraanga ndax ñi fi raw ñëpp wax na ko juñu ne ñoom ku mel ni soxna Jaara Buso digganteem ak maam Anta Sali Mbàkke juñu ne ku mel ni maam Fatou Wade Wele digganteem ak maam Ousmane Sy la nga xam ne loolu la ko jural kon jigéen ñi it képp ku ci bëgg am doom ju mel ni ñooñu su boobaa day taxaw taxawaay boobu rek su boobaa dina ko am mu nekk nag taxawaay yu am solo yoo xam ne wax na Hafiz Ibrahim radiyallahu anhu rahimahullah bi muy wax jigéen dëgg nan la war a mel loolu la leen waxoon daf ne woon al ummu madrasatan nee na su ma lay waxee dama naan la jigéen école la ida a'dadta sha'ban tayyibal a'raf suñu bëggee am société bu baax nañ tabax jigéen ñu baax rek buñu tabaxee jigéen ñu baax rek am société boo xam ne suñu baax la waaye bu ñu fexee ba jigéen ñi suñuy jigéen yàqu rek suba nañ xam ne suñu société yàqu ndax jigéen mooy loo xam ne ni ñuy alxuraan di wax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi waaye walladi xabusa laa yaxruju illaa nakidan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci doon dénk jigéen ñi ne nañ leen jàppale nañ leen dimbale ndax suñ baaxee rek société bi baax waaye bu ñu yàqoo société bi yàqu beneen bi mooy jigéen nit bu na bañ a waroo ci diggante borom moom ak borom këram ndax am na jigéen ñoo xam ne dañoo baax seen borom kër yi safaanoo ñoom waaye terewut ñoom yàlla dafa leen teraanga waaye am na jigéen ñoo xam ne yàlla leen tegoon ci ay loxoy borom kër yoo xam ne borom kër yu baax lañ ñoom ñu ñëw safaanoo yàlla dugal leen safara yàlla boo demee ci sourate Tahrim mi dafay wax ne daraballahu mathalan lilladina kafaru imra'ata fir'auna wa imra'ata lutin kaanataa tahta abdayni min ibadina salihin fa xaanataahuma falam yughniya anhuma min allahi shay'an wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin nee na am na ñaari soxna yoo xam ne yàlla day jox ñoom misaal ci ñuy weddi yàlla te yàlla tegoon leen ci loxo yoo xam ne suñuy loxo jaam yu baax la ñu wax bu yonent yàlla Nuux ak yonent yàlla Luut yonent yàlla Nuux daf doon wooteel yàlla woote lu mat junniy at wala lu ëpp junniy at mu ngi koy woote pour woo nit ñi pour ñëw ci lislaam muy woote nit ñi di ko rey di ko ñaawal yàlla ne ko tabaxal gaal yettal benn gaal nga dugal ci bépp mbindeef bu nekk ci kaw suuf rek ànd ak ñoom ndax damay indi lu ñuy tuddee tuufaan muy benn mbënd mu rëy boo xam damay jaxase àdduna ak Allah damay jaxase àdduna bi yëpp su ko defee doo ko mooñal bi loolu amee nag yonent yàlla Nuux soxnaam sa ak doom bu ñuy wax Kanaan bokkoo ci nga xam dañoo féttali woon may yàlla mbugalaale leen te na mbugalee woon yi nga xam dañoo weddi woon yonent yàlla Luut yàlla na tawoon aw xeetam ñuy def ñu fi góor jigéen jabaram nag bokkoon ci ñi nga xam ne moom ñoo doon yégal góor jigéen ñi saa muy woote nit ñi di ko rey di ko ñaawal yàlla ne ko tabaxal gaal yettal benn gaal nga dugal ci bépp mbindeef bu nekk ci kaw suuf rek ànd ak ñoom ndax damay indi lu ñuy tuddee tuufaan muy benn mbënd mu rëy boo xam damay jaxase àdduna ak Allah damay jaxase àdduna bi yëpp su ko defee doo ko mooñal bi loolu amee nag yonent yàlla Nuux soxnaam sa ak doom bu ñuy wax Kanaan bokkoon ci nga xam dañoo féttali woon may yàlla mbugalaale leen te na mbugalee woon yi nga xam dañoo weddi woon yonent yàlla Luut yàlla na tawoon aw xeetam ñuy def ñu fi góor jigéen jabaram nag bokkoon ci ñi nga xam ne moom ñoo doon yëgal góor jigéen ñi saa yu ñu Luut amaan gan rek ñoo yëgal nit ñi ne leen nu Luut am na ay gan yu góor ñëw leen ngeen sàpp leen moom it yàlla mbugalaale ko ci loolu moo tax yàlla joxe misaal ne ñaar ñi dañoo nekkoon ay jigéen yàlla dimbale woon leen ñu amoon ay borom kër yu baax waaye ñoom ñu bon yàlla sànk leen fan la mujjee boo qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin dugg leen safara rek ànd ak way safara yi kon ci kër ju baax du la sauvé ci safara su fekkee ne jubuloo kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la beneen misaal bi mu joxe ci ñaari jigéen ñi mooy Sayyidatuna Maryam ak Asiyatu bint Mazahim sa juñu na ko sànq Asiyatu bint Mazahim jabaru Firawna la woon Firawna nekkoon ku kàccoore lool daan def lu bon waaye Asiyatu yàlla dimbale woon ko moom Asiyatu am lu ñaanal borom subhanahu wa taala lan la ko ñaanoon rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma tabaxal kër ci aljana nga musal ma ci tooñkat yi nga musal ma ci nit yu bon yi yàlla musal ma ci loolu beneen bi mooy Maryama bint Imran Maryama yaayu Isa dafa nekkoon jigéen bu baax bu mën a jaamu yàlla nekkoon soxna su baax la woon su yiw daan jaamu yàlla
yàlla wërsëgal ko def ca moom na mu defoon na aadama juddu ndax yàlla moo ci alxuraan ne inna masala isa indallahi ka masala aadama yàlla moo bind Isa comme ni nga xam ne la bind aadama yàlla daf ko bind amul baay amul yaay waaye Isa yàlla daf ko bind amul baay léegi nag comme loolu jaaxal na banu Israila Mariama yàlla ëf ci moom xéewalam ba Mariama indi doom ñu ne ko yow Mariam de indi nga fi loo xam ne say mbokk mosu ko indi maa kaana abuki imra'a su'in wa maa kaanat ummuki baghiya sa baay de nekk doon daan def lu bon waaye sa yaay nekkutoon jigéen bi day jaay boppam waaye lan la leen Mariam wax fa ashara ilayha qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya naka lañ mën a waxee koo xam ne xale la naka lañ mën a wax koo mënta wax ci la Isa wax ne inni abdullahi aataani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya yàlla nag ne ko waxal Isa moom moo mujj wax ak ñooñu wala ne leen sama yaay ji de ku yiw la ku baax la dañ leen tontu wala ne leen Mariama ne ku yiw la kon yàlla joxe ci misaal ne jigéen bu baax yàlla këram rek mu àjjana rek mooy ne këram wa qiila udxulal janna wa wala ibn fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa wa sadaqat bi kalimaati llaahi wa kutubihi wa kaanat minal qaanitiin yàlla def ko boole ko ci way sellale kon jigéen ñi kenn ku ci nekk si ñun ci jigéen ñii nga xam ne ñoom lañ am Oustaz Ibrahima mu junñu na ko ne mën nañoo doon ñeenti jigéen bu fekkee ñu ngi leen di gëli comme borom boppam soxna mooy Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo xam ne dinañ songu jigéen ngir ñeent li jamaalihaa wa li hasabihaa wa li maalihaa wali diinihaa waaye nag mu ne fasfar bi daati diini taribat yadak daan def lu bon waaye Asiyatu yàlla dimbale woon ko moom Asiyatu am lu ñaanoon borom subhanahu wa taala lan la ko ñaanoon rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'awna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma tabaxal kër ci aljana nga musal ma ci tooñkat yi nga musal ma ci nit yu bon yi yàlla musal ma ci loolu beneen bi mooy Mariama ibnat Imran Mariama yaayu Isa dafa nekkoon jigéen bu baax bu mën a jaamu yàlla nekkoon soxna soo xam ne soxna su baax la woon su yiw daan jaamu yàlla wërsëgal ko def ca moom na mu defoon na aadama juddu ndax yàlla moo ci alxuraan ne inna masala isa indallahi ka masala aadama yàlla moo bind Isa comme ni nga xam ne la bind aadama yàlla daf ko bind amul baay amul yaay waaye Isa yàlla daf ko bind amul baay léegi nag comme loolu jaaxal na banu Israila Mariama yàlla ëf ci moom xéewalam ba Mariama indi doom ñu ne ko yow Mariam de indi nga fi loo xam ne say mbokk mosu ko indi maa kaana abuki imra'a su'in wa maa kaanat ummuki baghiya sa baay de nekk doon daan def lu bon waaye sa yaay nekkutoon jigéen bi day jaay boppam waaye lan la leen Mariam wax fa ashara ilayha qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya naka lañ mën a waxee koo xam ne xale la naka lañ mën a wax koo mënta wax ci la Isa wax ne inni abdullahi aataani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya yàlla nag ne ko waxal Isa moom moo mujj wax ak ñooñu wala ne leen sama yaay ji de ku yiw la ku baax la dañ leen tontu wala ne leen Mariama ne ku yiw la kon yàlla joxe ci misaal ne jigéen bu baax yàlla këram rek mu àjjana rek mooy ne këram wa qiila udxulal janna wa wala ibn fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa wa sadaqat bi kalimaati llaahi wa kutubihi wa kaanat minal qaanitiin yàlla def ko boole ko ci way sellale kon jigéen ñi kenn ku ci nekk si ñun si jigéen ñii nga xam ne ñoom lañ am Oustaz Ibrahima mu junñu na ko ne mën nañoo doon ñeenti jigéen bu fekkee ñu ngi leen di gëli comme borom boppam soxna mooy Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo xam ne dinañ songu jigéen ngir ñeent li jamaalihaa wa li hasabihaa wa li maalihaa wali diinihaa waaye nag mu ne fasfar bi daati diini taribat yadak jigéen ñeent lañ koy songee mooy askan wam bokk wala alal jum am wala taar jum am wala diina jum am mu ne nag bu ngeen jàppee ci borom ak diin nag suwaa na ngeen xam ne seen loxo du tarxiis mu kon nag yal nañu yàlla defal ay soxna yoo xam ne soxna yu topp diina lañ te loolu gis nañ ko ci soxna yi moo tax dañuy fàttali rek ak ndénkaane bu am solo boo xam ne benn soxna dénkoon na ko doomam bu ñuy wax Umu Asiya bi muy dem fekki borom këram dafa am lu ko way juróom bu jigéen dénkoon muy dénkaane am solo ñu koy wax nag di fàttali jigéen ñi kenn ku nekk ban taxawaay la war a am ci këram Oustaz nee na nit rek jigéen rek moom moo war a taxawalee naa juróoli yàlla loolu nag buy am il faut que mu am taxawaay yoo xam ne soxna da koy taxaw diggante ak borom këram surtout ndax fàttaliwan naa ne Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam hadis ne jigéen bu toppee ndigalu borom këram topp ndigalu yàlla topp borom këram saamu payam rek su boobaa bu deewee aljana la jëm ndax jigéen borom këram rek moom moo ko mën a seedee ci loolu su ko defee mu nekk xéwal moo tax soxna sa bi muy digal doom ji daf ko digaloon ñeenti ndigle la ko joxoon def ne ko bu fekkoon ne
nit teggi na ba nga yaram soxla woon ñu koy digal kon kenn la digal ndax am nga yar ak teggin boo xam ne mën na la yóbbuwaale waaye lan la dañ lay digal ngir nga mën di fàttaliku mu nekk tanbiih lil gaafil ki nga xam ne dafay sàggan yenn saa yi muy fàttaliku digal yi ñu ko doon digal waaye mu lay yee ci foo mënta dem mu ne ko na nga xam ne yaa ngi bàyyeekoo ci kër goo xam ne fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màggee war a dem ci kër goo xam ne xamoo fa maanaam yaa ngi bàyyeekoo ci tàgg bi nga xam ne fa lañ la nenee fa lañ la toogee war a dem nag ci kër goo xam ne gan nga fa xamoo fa dara muy sa kër borom kër sa kër jëkkër waaye yaa ngi war a bàyyi say wayjur dem ànd ak benn xarin boo xam ne ku bees la ci yow xamagoo lu mu bëgg xamagoo lu mu bañ xamagoo nan nga war a dundee ak moom te ngeen war a dund nag dund ba faw ndax dee rek moom moo leen war a tàggal yow ak sa borom kër mu ne ko kon nag maa ngi lay dénk fukki yi bi ci njëkk mooy fal xushuu'u lahu bil qanaa na nga toroxlu ci kanamam ci ab doylu na nga toroxlu sa kanam borom kër ci ab doylu na nga ko topp waaye lépp lu mu la jox su bëree na nga ko naw lool waaye bu néewee na nga ko naw bul ko xeebal li am lépp lu mu la jox na nga ko doyloo xam ne def na ay effort def na ay yitte pour jox la loolu mu ne ko beneen bi mooy wa husnu sam'i lahu wa taa'a na nga dégg na nga rafet ak dégg ci moom ak topp ko lépp lu mu la wax na nga ko def moom sa borom kër lépp lu mu la digal na nga topp ci ndigleem googu su boobaa di nga gis njëriñ boobu mooy bu njëkk bi wala benn bi ak ñaar bi mu ne ko ñetteel bi ak ñeenteel bi nag mooy fa tafaqudu li mawqi aynihi wa anfihi na ngay bàyyi xel moom fan lay xool ay bëgg-bëggam bul xaar mu naan la defal nangam waaye fépp loo jàpp ne sa borom kër bëgg na ko rek mu ne nekk ca waaye lépp loo jàpp ne sa borom kër bëggul ko nee na bul ko def lépp lu mu lay tere ci kanamam ak ci ginnaawam nee na moytu ko su boobaa di nga am ngërëmam waaye beneen bi la mooy lan fala taqa aynahu minka ala qabihin fexeel bu mu gis ci yow loo xam ne lu ñaaw la lépp lu muy bañ ci yow mu ko gis ci yow lépp lu mu bëgg yow boo jàppee ne lii lu mu bëgg la fexeel nga def ko waaye fexeel ba it bu mu la xool mukk di gis ci yow loo xam ne neexul ko muy am lu ko métti lool moo xam wax na la wala waxul la waaye fexeel ba lépp lu muy gis ci yow rek mu nekk loo xam ne lu koy neex lay doon nee na nag juróom-benneel bi mooy fa tafaqudu li waxti manaamihi wa taamihi bàyyi xel ñaari waxtu ci moom mooy waxtu mu war a lekk ak waxtu mu war a nelaw bàyyi xel ne bu xiifee gaawal nga jox ko mu lekk waaye su bëggee nelaw it fexeel nga dalal ko ba mu mën a nelaw yoo xam ne looy xiif la ndax góor bu sonnee ci àll ba bu ñëwee këram li muy soxla rek mooy tëdd dallu bul ko indil benn jafe-jafe bul ko wax lenn loo xam ne dana ko yàqal ay nelaw ndax nee na nit ki bu xiifee rek fexeel xam ne am na safara suy tàng ci xolam xëy na soo waxee moom mën na la tontu boo xam ne bu naqare la buy nelaw it xëy na mën naa am li nga bëgg ci moom doo ko am waaye boo fa bàyyee mu nelaw ba dallu suba lépp loo ko bëgg a wax soo ko waxee rek mën na la cee tontu ko am solo mais nag beneen bi mooy al ihtiraas bi maalihi na nga ko sàmmal alalam góor bu génnee këram bàyyee la ko na ko sàmmal alalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne nit ku nekk sàmm la kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kenn ku nekk ci sàmm la mu ne nag jigéen sàmm la ci biir kër borom këram ndax lépp loo xam ne borom këram bàyyi na ko da ko war a sàmm ba bu ëllëgee buñ ko ko laajee mën cee tontu beneen bi mooy wal irhaahu lahu bi hasbi iyaalihi nee na nga ko sàmmal njabootam ak képp koo xam ne ku ko jege la yow lañ bàyyi ci kër ngay yar xale yi Oustaz Ibrahima wax na ko sànq fexeel ba xale yi lépp lu ñu war a am rek nañ ko am lépp yar bu ñu war a am nga jox leen ko ndax al ummu madrasatun yaay école la te xoolal ji xale bi nga xam dafa ñàkk yaay ak xale bi nga xam dafa ñàkk baay gis nga xale bi nga xam dafa ñàkk yaay ni koy nit ki di yërëmee bokkul ak ni yërëmee xale bi nga xam dafa ñàkk baay ndax yaay jël lam mënoon ca moom amul beneen jigéen bu ko mën ci moom kon jigéen ñi nañ bàyyi xel ne dañoo war a sàmm seeni doom ndax ñoom ñooy yaay ji njëkk bi nga xam ne ñoo war a jàngal doom yi Oustaz fàttali na ko ne wolof dafay faral di wax ne doom ji jigéen jàngaaniwul waaye day jëy sëriñam kon lu ëpp ci li muy njëkk a jàng ci yaayam la koy jàngee waaye yaay yooyu nag kon buñ nekkut ñoo xam ne ñu xam lañ naka lañu jàngalee seen doom buñ nekkut ñoo xam ne yaru lañ naka lañu yaree ci yow lépp lu mu bëgg yow boo jàppee ne lii lu mu bëgg la nga def ko waaye fexeel ba it bu mu la xool mukk di gis ci yow loo xam ne neexul ko muy am lu ko métti lool moo xam wax na la wala waxul la waaye fexeel ba lépp lu muy gis ci yow rek mu nekk loo xam ne lu koy neex lay doon nee na nag juróom-benneel bi mooy fa tafaqudu li waxti manaamihi wa taamihi bàyyi xel ñaari waxtu ci moom mooy waxtu mu war a lekk ak waxtu mu war a nelaw bàyyi xel ne bu xiifee gaawal nga jox ko mu lekk waaye su bëggee nelaw it fexeel nga dalal ko ba mu mën a nelaw yoo xam ne looy xiif la ndax góor bu sonnee ci àll ba bu ñëwee këram li muy soxla rek mooy tëdd dallu bul ko indil benn jafe-jafe bul ko wax lenn loo xam ne dana ko yàqal ay nelaw ndax nee na nit ki bu xiifee rek fexeel xam ne am na safara suy tàng ci xolam xëy na soo waxee moom mën na la tontu boo xam ne bu naqare la buy nelaw it xëy na mën naa am li nga bëgg ci moom doo ko am waaye boo ko bàyyee mu nelaw ba dallu suba lépp loo ko bëgg a wax soo ko waxee rek mën na la cee tontu ko am solo mais nag beneen bi mooy al ihtiraas bi maalihi na nga ko sàmmal alalam
góor bu génnee këram bàyyee la ko na ko sàmmal Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne nit ku nekk sàmm la kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, kenn ku nekk ci sàmm la. mu ne nag jigéen sàmm la ci biir kër borom këram ndax lépp loo xam ne borom këram bàyyi na ko da ko war a sàmm ba bu ëllëgee buñ ko ko laajee mën cee tontu. beneen bi mooy wal irhaahu lahu bi hasbi iyaalihi, nee na nga ko sàmmal njabootam ak képp koo xam ne ku ko jege la. yow lañ bàyyi ci kër ngay yar xale yi Oustaz Ibrahima wax na ko sànq fexeel ba xale yi lépp lu ñu war a am rek nañ ko am lépp yar bu ñu war a am nga jox leen ko ndax al ummu madrasatun yaay école la. te xoolal ji xale bi nga xam dafa ñàkk yaay ak xale bi nga xam dafa ñàkk baay. gis nga xale bi nga xam dafa ñàkk yaay ni koy nit ki di yërëmee bokkul ak ni yërëmee xale bi nga xam dafa ñàkk baay ndax yaay ja lam mënoon ca moom amul beneen jigéen bu ko mën ci moom. kon jigéen ñi nañ bàyyi xel ne dañoo war a sàmm seeni doom ndax ñoom ñooy yaay ji njëkk bi nga xam ne ñoo war a jàngal doom yi. Oustaz fàttali na ko ne wolof dafay faral di wax ne doom ji jigéen jàngaaniwul waaye ndey jey sëriñam kon lu ëpp ci li muy njëkk a jàng ci yaayam la koy jàngee waaye yaay yooyu nag kon buñ nekkut ñoo xam ne ñu xam lañ naka lañu jàngale seen doom buñ nekkut ñoo xam ne seen doom kon ñoom it war nañoo jéem a jàng war nañoo jéem a xam war nañoo jéem a xamit ban taxawaay lañ war a am seen doom yi. te misaal bii ñu joxe tey misaal la o Oustaz Ibrahima ne ko kaay waxtaan nañu lan moo war a nekk suñu position suñu taxawaay ci société bi. Oustaz Ibrahima wax leen ne leen nii ngeen def nii ak nii su ko defee ñu ñaan yàlla nag bu defal ñu dégg ak topp ba lépp leen Oustaz Ibrahima jàngal bu ëllëgee ñu commencé appliquer seen i doom di ko appliquer seen njaboot yàlla defal leen tawfiq. nee na beneen bi nag moom mooy buñu mooy mukk nekkoon nag bul mooy mukk sa borom kër ci ay ndigalam bu mu la wax mukk nga naan ko déedéet bàyyi ma def lii lépp lu mu la def ko rek defal loolu tax ne moom mooy sa njëriñ. kon nag fala ta'sina amrahu, bul ko moyal mukk ndigal bu mu la digal lépp lu mu la digal na nga ko def waaye nag lépp lu mu la tere na nga ko bàyyi. mu ne ko fukkeel bi mooy lan fala tafshina lahu sirran, fexeel ba mbóot bu mu am na nga ko dencal ndax góor ku ko gën a jege mooy soxnaam. góor ku ko gën a jege ginnaaw yaayam bu jigéen mooy soxnaam. moo tax dañuy faral di wax ne yenn yaay yi sax da ngay gis dañuy fiire seen doom ak seeni soxna. yaay si kër gi ñu naan goro bi de xajawut ak goroom bu jigéen bi ndax dafay fiir dafay xam ne ku ko gën a jege doomam ja ay beneen jigéen ñëw na gën ko jege doom jooju. moo tax ñuy faral di wax naan aaw mooy yaay ndax lu bari loo xam ne danga ciy jaaxle yow say aaw boobu noonu boobu moo la ciy gindi sa soxna soosu nga ci mën a waxtaanal. kon nag soxna soosu na nekk ku am sutura na nekk koo xam ne daf lay dimbale. fan yi dama doon déglu ku ñuy wax Xaadim Njaay Rachid muy borom xam-xam bu mag muy nettali benn taxawaay boo xam ne benn soxnaam taxawoon na ko muy taxawaay boo xam ne da koy nettali tey soxna si faatu na ci accident nee na ay at ci ginnaaw ak ay doomam waaye lu tax mu koy nettali mooy fa ko soxna si jëlee ak fa mu ko yóbboon. mu ne dafa toog mu am jafe-jafe lool benn bés mu ñëw ci soxna si fekk bu ngi bàyyi daara ja mu nekk ci ay jafe-jafe xat-xat mu ñëw ne ko man de dama am nekk ci ay xat-xat parce que dama soxla xaalis lool ma bëggoon na nga jéem a lijjantil xaalis. soxna si ne ko xaalis mu ne ko waaw mu ne ko ñaata la toll mu wax ko li mu toll. mu ne ko am nga ko fi déggoon nga ma ko mu ne ko man mu ne ko waaw mu ne ko mosuma laa dégg xaalis mu ne ko kay déggoon nga ma xaalis ndax saa yoo ma yónni waan mosoo ma laaj weccet saa yoo ma yónni waan mosoo ma laaj weccet saa yoo ma joxaani dépense it daanoo ma ci laaj dara la ca daan des dama ko doon dencal. nee na bi soxna si demee génnee alal jooju mu ko doon dencal nee na daf si faj soxlaam ca bërëb ba mu sotti mu ne loolu fu mu ko jëlee ak fu mu ko yóbbu ba tey mu taxaw di nettaliwaat loolu. mu nettaliwaat benn histoire ne soxna si dafa am beneen bësit lu mel noonu taxawaat ci daara ja nee na daara jaa ngi Mbuur bi soxna si yégee jafe-jafe yooyu soxna si xaar ko sax dafa dem ci benn xaritam ne ko diw de yaakaar naa ne problème yam nekk na la yow soo ko yëgoon di nga ko ci dimbale. mu ne ko yan problème la mu ne ko daara dafa am problème waa ji ne ko ñaata lañ soxla mu ne ko lu mat 400 000. mu ne waa ji ñëw ba ci sëñ Xaadim Njaay Rachid ne ko dégg naa da nga am jafe-jafe ci daara ji sa soxna moom ko xel waxut ma ko yëkkati 400 000 yooyu jox ko mu faj daara ja soxla faj ca daara ja ba tey kooku toog soxna si faatu lu yàgg mu koy fàttaliku di ko nettali mooy wane ne day tëdd guddi di ñaanal soxna soosu loolu ndax taxawaay boo xam ne soxna si taxaw na ko muy taxawaay boo xam ne nag soxna su nekk it jigéen bu nekk foofu la war taxaw borom këram ndax góor matul jigéen matul góor mënta dund amul soxna waaye jigéen it mënta dund it amul borom kër te góor guy dund ñàkk soxna sax moo gën a sonn jigéen ñi dund amul borom kër. boo xoolee góor bi nekk ci dëkk bi amul soxna ni koy nit ñi di xoolee wute na lool ak jigéen ñi nekk ci dëkk bi ndax at amul borom kër ndax góor gi dañuy xam ne kii dafa soxla jigéen bi ko taxaw dañuy xam ne kii soxla na jigéen bi ko taxaw su ko defee ni ñu mën a def rek ba jigéen rek danañ ko defal utal am soxna boo xam ne moo koy taxaw su amee jafe-jafe di ci waxtaan ak moom mu ko ciy gindi kon nag soxna si bu mu nekk fitnaam waaye na nekk koo xam ne